jërëjëf mbokk waa Lutte TV ñi tam ñu seetaan ci site internet bi wala bokk ci canal plus 361 moom tamit mu ngeen fi jàpp pour am li nga xam ne moom mooy information ak interview yi nga xam moom lañu tàmm def tey nag ñu ñëw Mbour ñëw nag seet ci koo xam ne nag miin ngeen ko mais nag gën ngeen ko gis marqué na arène bi pour avoir été 2 fois roi des arènes nekk na aussi 2 fois meilleur lutteur décerné par l'ANPS association nationale de la presse sportive moom lay ñëw seet ci nag dernier génnam mi ngi ko amee woon le 25 juillet 2025 moom ak Jackson war ngeen xam kan laa bëgg a wax koo koy borom guddi Mbour Serigne Dia Bombardier moom moo dalal fii tey ci Mbour moom la ñëw seet si ñu fas yéene nag waxtaan carrière am après carrière am lan la fas yéene def ak bokk lan la bëgg def ginnaaw bu mu bëree ak Jackson le 27 juillet 2025. Serigne Dia Bombardier ñu ngi lay nuyu di rafetlu vraiment le fait nga recevoir na fii sa kër Mbour. Ndeye Comba maa ngi lay fay di la siyaar bu baax. di am contentement nag si retrouvaille bi. yow sama nit nga démb la tey soog a ñëw damay am mbégte nag jàkkaarloo waat di la dalal fii si Petite Côte comme ni nga ko waxee muy Mbour di nuyu sa équipe bi nga àndal di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. am naa mbégte nag tey pour jàkkaarloo yoon ñu waxtaan xam naa ni tey lu nëbbu woon dina feeñ. waaw loolu am nañ si yaakaar ñaan xamante ñooy waxtaan siyaar naa la. dañuy dolli ziar Serigne Dia Bombardier actualité bi si la ñu commencé mooy l'affaire Bébé Diène dañoo yeewu suba tey rek ñu ne Bébé Diène jàpp nañ ko pour li nga xam ne mooy falsification wala usurpation de fonction wala boog faux usage de faux ginnaaw bu Zarko jëbalee ay kàddu yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam ba looloo war a sax combat bi ñu doon xaar dimanche bi ñu génn mujjuta antu diggante Bébé Diène ak Zarko. waaw li ma si njëkk a wax rek mooy d'abord damay masawu ñëpp ñoom ñëpp nag dans l'ensemble mais ki may njëkk a masawu dëgg-dëgg mooy Jamaïcain parce que jeune la boo xamante ni tëgg na benn événement boo xamante ni su ma juumulee dem na 3 ans yoo xam ni ay renvoi ba bii ñu amoon si yaakaar vraiment dernier jour yi problème boobu am kon ñu ngi masawu Jamaïcain bu baax di masawu aussi Bébé Diène parce que moom it combat bi yàgg na ci moom am na ci ay blessures ñëwaat na bañ yaakaar day am ndogal bi dal ci kawam mais Zarko aussi moom it perdant la aussi parce que tey mënoon na bëri combat mu jàll. mais li ma si mën a wax rek dafa bëri ay aspects yoo xamante ni mën nga ci wax mooy que la loi kenn mënul bras de fer ak ñoom kenn mënul xëccoo ak ñoom bu situation amee li nga mën rek mooy nga ñaan leen waxtaan ak ñoom ñu xool lan mooy solution parce que tey bu fekkee moom deful yoon day dal si kawam parce que yoon kenn mënul xëccoo ak ñoom mais li ma wóor aussi mooy tey yàgg naa ko wax ma ni souvent signature contrat yi ak wax yi dañuy yem rek si cadre làmb boo seetee def naa interview yàggul trop ma ne nañuy yem ci làmb bañ a dugg si vie privée te xam naa ni Zarko li mu wax nii tey bu xalaatoon ni su ko waxee dina am benn impact bu toll nii yaakaaruma dina ko wax parce que yaakaar naa tey Zarko fi mu toll si combat bi fexe woon combat bi am journée bi am mu wàcc ko mu nekk ci leneen moo ko gënal mais daal li ñu ci mën a wax mooy ñu ngi koy ñaanal parce que sunu nawle mbër la sunu rakk la ñu ngi koy ñaanal situation yàlla def si saafara ba mu génnaat si jàmm nekkaat si ay activité dañu tàmm di gis maanaam askanu làmb kenn su si amee problème ñu ñëppay génn taxaw maanaam def benn say jéem a trouver solution pour loolu mais bii sentir nañ ko si Bébé Diène la moo waral loolu. waaw non day soog a dal mais xam nga am loo xam boo koy lijjanti da nga koy dox si suuf mais xam nga tey su fekkee ni kaala boo xamante ni c'est un peu critique loolu kenn du ko lijjanti si ay xeex ay xuloo ay nangam da nga koy dox si kilifa yi ni nga ko war a doxee pour mu génn situation bi mais Bébé Diène ak làmb ñu ngi si ginnaaw dañ koy ñaanal situation bi bu génn mais mën nañ ko dox nag dox boo xam doxu kilifa lay doon parce que tamit loi li ma wax léegi rek loi kenn dafa mënul xëccoo ak ñoom li nga man rek mooy nga ñaan leen xale la am na avenir bu nekk si kawam si kanamam bon dañ koy ñaari situation bi gaaw jàll ba mu tourner page bi nekk si leen. comme le père Paul di wax rek force reste à la loi. à la loi voilà Bombardier nag nga yaa ngi gëj arène nationale le 27 juillet 2025 yow a Jackson depuis boobu ba léegi ban regard ngay porté si làmb ji am nay combat yu bëri yu fi jàll ah. waaw Modou Lo perte na couronne bi kii mu tudd si Balla Gaye bëri nag fi ak ki nga xam ne moom mooy Siteu ainsi de suite ñu bëre nouveau empereur bi tamit Gris Bordeaux tamit ainsi de suite donc Eumeu Sène Ada Fass daan ko nag nga dundee ba regard ngay porté si làmb ji depuis bi nga fi gëjee ba léegi.
waaw gëj naa fa si takk ngemb mais damay suivre lamb nag de près lamb moom sama deret la nekk. combat yi am yëpp dama koy suivre carrément mais lamb nag ku ne xam ne loolu baaxam loolu noonu lay doxee day tourner tey boo xoolee ñun dañ fa fekkoon beneen génération ñëw bëri ak ñoom ñun ñu ñëw taxaw beneen génération dañ fi fekk boo xoolee nag si tournée boobu la lamb jëm actuellement boo xoolee génération yi mujjee ñëw ay Ada Fass ay Liss Ndiago ay Diop 2 ay Prince ñooñu noonu ay Sa Thiès Boy Niang ñooñu tey boo xoolee ñoom ñoo téye relève bi mais nag vraiment combat yi fi jàll yëpp combat yi neex lañu Sa Thiès dof boobu nekk na fi roi kii gën a dof si mbëri moo nekk roi fi mu ne nii wax naa leen ko dof pire la kooku dof bu ñu peinture la Modou Lo perte na roi Gris nee na empereur la léegi du empereur. non man du ma gisee mais daal Gris moom nee na empereur la du si la tegoon na ko. tegu waaye mais Max Mbargane nee nañ tegu ko. waaw Max neen tegu ko. waaw léegi nag mais tamit si condition yooyu dañu war a jëlee tamit empereur. loolu nag c'est à revoir. man kii empereur mbëri moo koy teg wala promoteur moo koy teg. promoteur moo koy teg. waaw mais nag logiquement tamit si combat sport de combat ki nekk roi heure bu perte combat ki ko gagné mooy nekk roi. waaw mais xam nga bëri doo da ko jëlee woon. waaw mais lu simple la. cachet yi bokkul loolu yëpp benn paramètres yooyu yëpp li ñu tënk moo tax Max Mbargane mu ne tegu nu ko doon empereur déjà. waaw maximum déjà seetaan naa face à face moom avant combat bi nee na ñun teguñu suñu ko doon xam nga léegi kon luy solution bi comme fële da ko perte mu am retour dañ ko def retour su fekkee Gris daf ko daanaat fii mu nekk nag empereur su fekkee Siteu da ko daan Siteu nekk empereur carrément. na nga gisee defetu Modou Lo si Sa Thiès est-ce que bett na la defetam bi. non bettu ma nag wax naa ko avant parce que ñaari mbër la ñoo am seen style de combat duñu benn analyse yi ma si defoon amul dara lu si raté parce que wax naa la ko Modou Lo si biir encadrement staff dañu wóolu woon trop li ñuy bëri si tànk yi man damay gis sax si ay ñu ko jege si interview ñu naan même bu ko Sa Thiès songoon wër ko ndox mënu ko daan donc loolu nag c'est grave day dem ba mbar bi day am confiance de trop. excès de confiance pour yow moo daan Modou Lo. non maanaam Sa Thiès li mu ko def ñu bëri xalaatu ñoon Sa Thiès day songe noonu nitu làmb yu bëri mosuma dégg ñu bëri wax si ne Sa Thiès day song mais song ba daf ko fa mu koy yegg moo sori et puis Sa Thiès xale la war comme song yeggal fa war na man daan. Siteu daan Balla Gaye. loolu yëpp xew na si ginnaaw bi nga. loolu yëpp maa ngi koy topp bu baax a baax. loolu tamit bett na la wala bett la. déedéet bettu ma parce que wax naa ko ma ni fii lañ toog defe naa Lamine laa ci waxtaan ma ne ko Balla pour mu daan Siteu ne éviter jël crochet gauche xam nga mbër bu nekk dafa am loo mëne ak luy sa fort Balla pied gauche lay teg Siteu pied droite donc Siteu gauche la te boo seetloo man li ma xalaat ni moo yàq combat Balla yëpp mooy dafa jël benn crochet gauche moo yàq combat bi mais et puis tamit man gisuma si lu war nekk si parce que Siteu xale la comme toll na comme gars yi màgg na war na maa daan Balla Gaye logiquement. mais ñi wax yow yaa jàpp ne xëy na crochet bi mu jël si Siteu loolu la yàq combat mais ginnaaw combat bi yëngali fi xew dama feebar dañoo am ponction gis nga ko sax après combat bi ngi yor ay béquilles. non def benn li nga xam ne mooy bandage. man Balla bëri nañ 2 fois mais dafa am tamit. ñaar yëpp dañ dafa feebaroon waaw loo xam ni aussi à chaque fois parce que fii mbër yu bëri man bëri naa ay yoon ak blessure ñëw bëri waale ko bëri naa feebar normal ñëw bëri waale ko mais dafa am loo xamante ni bu defet amee yow bul tuddewuñ ko salteel mais bu defet amee rek yow camoufler la ma sa dal féliciter sa adversaire rek nga dem reprendre ses entraînements mais man du ma focaliser wu trop si que Siteu daan na ko parce que Balla dafa feebaroon damay wax ne war na ko daan na ko c'est tout. bi nga koy daan tamit ñaar yooyu ñëpp dafa feebaroon tamit. ñaar yëpp daa feebar. waaw loolu nag bu yàggee dañ naan yow ku la daan rek da ngay salteel. ok ñu gis tamit Ada Fass bëreeg koo xam ni daan ko muy sa morom Eumeu Sène. waaw lu logique la Ada Fass wax naa ko ay yoon yoo xam ni ba bëreegu la sax Eumeu Sène ma def benn interview may leen Ada combat yi ma gis mu bëree yi mujj yëpp ñëwul à 100% maanaam état de forme yi muy indi c'est à 80% ou 60% mais ma ne leen tey laa ko gën a waxaat Ada Fass dafa saf lamb mbër la heure bu ñëwee à 100% neexul daan ak ku mënti doon nag bu ñëwee à 100% neexul daan mais nag li nga koy joxe rek mooy li mas naa ko wax Saint-Louis may leen souvent ni dee tool fam da nga koy encadré mooy que lamb
sport individuel la dafa laaj sérieux dafa laaj hygiène de vie bu baax dafa laaj fréquentation bu normal dafa laaj defar sa image mais am na yoo xam bu la ciy dégg des fois boo ñëwee perte combat sax dañ koy jël tab ko foofu. kon mën nañu jàpp ni Ada mi ngi si yoonu maanaam téye làmb ji maanaam xam la mooy làmb. waaw moom bu xamee li mu yor bu ko xamee mën naa téye làmb lu yàgg xaw ma nag mu ñàkk ko xam. est-ce que mën nañu xaar Fass am roi bu bees nouveau roi comme que li ñuy wax combat roi Albourakh taxawal na ko. diggante Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. ah mais pourquoi pas parce que roi bi amul sant de amul sant amul famille bu mu bokk amul kër gu mu dëkkit roi bi xam nga lan la liggéey jariñu Ada Fass mën na ko jël Sa Thiès mën na ko maintenir at mais depuis làmb taxaw ak léegi daal roi bi noonu lay demee day tourner rek parce que Ada Fass ak Sa Thiès presque ñoo bokk benn génération magante wuñ trop Sa Thiès a mag mais du mag yu extraordinaire pourquoi pas mën na ko jël. yaa ngi wax léegi sa biir wax ne Sa Thiès mooy nekk na roi bu gën dof si làmb ji la moo tax nga koy wax tout le temps loolu. non daa dof moom xam na moom si boobu soo xam nañ daal moom xamal ne boobu daa dof pire la sax du dof bu ndaw de wax naa ko lu bëri. nee naa foo teg nga ne moom dof la. si aspect yu bëri. ni muy bëree ni muy waxee. léppam yëfi dof lay def. pourtant nekk na roi de si yëfu dofam. waaw daf day nekk roi di. est-ce que kon tey jii dina yomb si Ada Fass bëgg bëreeg dof. parce que man benn dof laa xamoon muy Eumeu Sène. dof Ada Fass daal non Eumeu nit la nit yàlla mais bokkuñu ay dof. Ada Fass daal na xam ne am dof lay bëre. naka la war a bëri Ada Fass tey jii ak Sa Thiès. non ku nekk dafa am style. ku nekk dafa am style boo xam noonu lay bëree. parce que boo xoolee Ada Fass neexul a calculer ci bëre. parce que comme am Eumeu Sène bi dafa am yu bari yu mu si wone parce que dafa jàpp tere Eumeu Sène mu jàpp. mu koy manœuvrer ba xam nga caxabal surtout ku teg pied droit nga caxabal pied gauche bi moo tax ñi xamul lamb yëpp dañ naan dafa yomb ak est-ce que ñoom ñaar combat bi mais ku xam bëre maanaam bu ko caxabaloon si côté droit tam am nga dina am résistance pour taxaw mais da koo caxabal si côté gauche bi dara du fa des même bu ko ba ma xuloon day daanu mais côté bu nga ko caxabal dafa suufe ba pare pied gauche bi la caxabal moo du dese dara. am na benn combat boo xam ni léegi mu ñëw mois prochain rek incha allah muy diggante Reug Reug ak Boy Niang combat bu yàgg nag. combat boobu ban analyse nga si mën def ndax kenn ki bëri nga ak moom. waaw boobu aussi li ma si njëkk a def mooy Reug suñu rakk la suñu jarbaat la moom it mu am combat bu mag moo Anthony drapeau Sénégal lay porté foofu nekkul affaire de Thiaroye ak affaire de écurie non Sénégal lay représenté kon dañ koy souhaiter mu am victoire bu mag a mag pour le Sénégal parce que soxla nañu ko. parce que toujours ma leen wax ni ku dem MMA ku dem international kooku Sénégal lay représenté Sénégal yëpp ko war a ñaanal kon Reug Reug ñu ngi koy ñaanal vraiment victoire bu extraordinaire macha allah mais nag bu jógee foofu nag si MMA bi bu ñëwee Sénégal loolu affaire de écurie la Pikine Thiaroye te combat la boo xamante ni combat bu neex la war a doon de. parce que Boy Niang boo seetee si plan physique il est prêt. donc Reug nag des fois mooy wàcc di yéeg 100 kilos 120 kilos affaire yu mel noonu mais Boy Niang moom mu ngi préparé bu baax a baax man gis naa ni physiquement pare na. adversaire am nag Reug. waaw moom laa la Reug muy compétir xam nga entraînement MMA sax booy xool dafa gën a métti entraînement bëre mais maa ni muy varié yéeg léegi wàccaat. donc moom mooy am problème mu poids bi laa indi wala poids bale man tey su fekkoon ni dama bokk ci staffam su bëree le 15 bii day maintenir même poids bi ñëw continuer bëri ak Boy Niang. mais daal ni nga ko gisee nii Boy Niang ko pare na combat su doon suba. physiquement Boy Niang pare na gis naa ko bu baax. parce que ñun moom làmb tollatuñ si fu ñuy waxee nit pour lu ko neex nii rek. mais damay wax li ma gis nii man gis naa ni Boy Niang physiquement dafa pare. am na benn mbër boo xam ne fël na muy Diop 2. booy ba lu ñu mën a wax si moom. waaw tey jii rêvé woon nga tey nga ngeen fekkante ba bëreeg moom. waaw pourquoi pas parce que dafa am ay booy yu ma cité woon yoo xam ne tey ñoom ñoo nekk ci làmb ji tey xam nga gars yi dañuy mbëri mag yi ngay gis nii dañ gis ay booyam avenir mais comme souvent ni may def tudd turu booy yi wax leen am na ñu bëri dañuy xaw a ignorer naan non damay maadu da ngay tudd booy bi ñu naan kii la faral
dafa contre kële affaire yi mel noonu mais man ku ma si gis am yaakaar ne am na avenir dama koy wax. waxoon naa ni leen bu ma sañoon Boy Diop 2 ak Prince duñ gaaw a daje parce que ñoom ñaar ko si nekk seen ginnaaw xaalis bu bëri def si nekk ak combat choc boo xam ni pourquoi pas man na nekk sax combat royal parce que dañoo xaw a nuroo taille xaw a nuroo style ni ñuy bëri mais Diop 2 ni muy def arène nationale c'est extraordinaire beneen affaire la donc moom xam nga dafa am nit ñoo xam ne des fois li leen topp sax ñoom duñ ko xam comprendre nga. mais Diop champion la boo xamante ni njool la athlète la na maintenir rek gis naa ñu bari nga def ay commentaire na yokk poids na yokk masse mais lépp lu mu yokk na fexe na ko moom parce que taille bi mu am nii mën na cee ub lamb. moom Diop 2. moom Diop 2 waaw. ak ban booy. ak Prince. foo fàtte Franc. non Franc wax naa si moom ay yoon Franc ça fait 5 ans ci ginnaaw maa ngi wax si moom dama leen ni woon. tey su ma ko yoroon du ma ko tànnal adversaire li ma koy wax mat na 5 ans waxtaan naa si ak Lamine Seck. ma ne ko da ngay nekk ileeri gumba mooy mbëkkal rek boo mbëkk bay fi nga bëgg a yegg ñi la doon bañ a jël ñooy ëbbatu ko bëgg a bëri ak yow. xanaa loolu mooy wax naan maa ngi sama ligne droite. waaw communication bu lu baax la parce que tey ligne droite boobu kenn ku nekk da koy bëgg ñëw wàcce ko fa. làmb noonu la ma sa baaxoo dafa am ay défi moom tey ligne droite boobu muy wax noonu. daan na si ay mbër yu bari mais nag am na génération bu ñëw suuf ñoo xamante ni ñoom it moom rek lañ bëgg daan ku mel ni Doudou Sané ku mel ni Serigne Ndiaye ku mel ni général Malika ñooñu daa magantewul ak ñoom te dañ doon daje si mbapat yi ñooñu tey seen rêve yëpp mooy fekk ko si ligne droite bu wàcce ko yóbbu ko ligne gauche te làmb noonu lay doxee bu fi yàggee ñooñu ñoo ko fay fekk wàcce ko si ligne gauche bi. kañ nga yaakaar ni fii ak ñaari at mooy tey ji làmb ji. bëri nañ de Diop 2 mën na ko téye Prince mën na ko téye Serigne Ndiaye 2 mën na ko téye Doudou Sané mën na ko téye Jackson ñaabu ndaw bëri nañ ñoo xamante ni vraiment ñu bëri boo doon lim tey duñ jeex. Sa Thiès nag mën na ko téye même Sa Thiès kay téye na ko Sa Thiès si roi des arènes fa la làmb yam. fa la làmb yam. combat ni ngi wax naan. Franc Balla Gaye pour yow combat business la wala combat logique la. waaw combat xam nga promoteur des fois ñoo def seeni choix parce que lamb amul logique bon gis naa daal ni combat la boo xamante ni déjà taxawagul mais bari na polémique bi li ko indi nag nañ ko wax dëggantaan parce que lamb nag waratuñ fi nekk di wax pour lu neex nit ñu bari bu ñuy wax bu ñuy inquiété wu ñu siy dute wu état de forme Balla la ñuy wax. est-ce que mën na indi état de forme bu daan Franc koo si dégg muy wax loolu lay wax amul leneen léegi nag Balla moom mooy rêvé loolu. mais est-ce que loolu téye combat wala promoteur bu nekk moo téye. benn waaw est-ce que tamit loolu tamit jaadu na Mansour Ba. nekk ak Franc. xam nga lamb Balla Gaye Alburax. waaw lamb kenn ku si nekk yaa gën a am bër boo seetee Franc dernier combat yu bëri Mansour Ba moo ko tëgg. waaw Balla aussi digganteem ak Alburax kenn amatul lu mu siy wax. léegi nag bu demee ba tollu foofu noonu bon kenn ki rek mooy xool intérêt keneen ki libéré ko soit tey Alburax fay lu bari Mansour libéré Franc bu bëri ko wala Mansour fay lu bari Alburax libéré Balla bu bëri c'est tout loolu moo si nekk parce que lamb business la aussi. combat boobu logique na Balla Gaye. waaw moo tax ma ne la booy dégg ñu naan logique nag logiqueul si état de forme Balla la ñuy wax. kon Balla pour yow. balaa mu jël Franc il faut mu dem defaruwaat bu baax pour yow. maanaam di nga ko gisee fan yi boobu dama ni Franc muy Balla ak muy keneen a si yam ku ko bëgg daan il faut nga pare physiquement yor doole ju wóor bu naxante si sport lañ nekk il faut ñu wax li fi nekk bu ñuy douter aussi que combat logique ñàkk logique état de forme Balla la ñuy wax est-ce que mën na indi état bu daan Franc loolu mooy nekk débat bi mais nekkul code de popularité nekkul expérience nekkul palmarès yooyu yëpp mu ngi fi mais bu nit di wax naan est-ce que logique na ou logiqueul parce que Balla mu pay combat Franc bu naan logique na ak logiqueul ndax Balla mën na indi état bu daan Franc loolu rek mooy wax ji amul leneen. la moo tax yow ak Franc mujjoo génn si sa combat ak Franc lan nga indiwul ba Franc war na mën a daan. jeunesse état bi la wala jeunesse bi la wala lan la. waaw non benn war na ma mën a daan même bu ma amoon 20 ans mais su ma amoon 20 ans comme moom combat la boo xam man mën na ma daan mën naa ko daan
mais bi may bëree moom préparé naa bu baax a baax man perte naa combat si âge bu gën a nekk xale comprendre nga mais aussi tamit âge bi mu am ak ñi ma mujjee bëril âge yi ñu am duñu benn te souvent sport day favoriser jeune aussi loolu il faut ñu xam aussi si sport day favoriser xale loolu moom ñëpp a koy nangu. mais des fois aussi du logique de parce que des fois gis nañu fi ay mag yoo xam ne. waaw xam nga day am ay exception man Balla mage naa ko tuuti bëri nañ 2 fois ma daan ko 2 fois yëpp te du waxuma rek âge bi ku mag kii rek kooku ma war a daan mais damay làmb day favoriser souvent xale sport si boppam mooy favoriser souvent xale mais daal mbër yi day toll si ay guddi loolu mbër yu bari mbër boo tollee say guddi yi nee naa la ba moytu dañuy sax tam xam nga tam ni di daam ay jinneeg daam rab yi muy àndal ak dafa am sëriñ ak dañ koo samp ak yëpp di nga ko dégg mais da ngay toll say guddi yooyu foofu la Franc toll actuellement. macha allah nu gis nag loo xam ni dafa commencé bëree si làmb ji grand contre petit yow def nga ko Bombardier nga am carrière bu riche nekk 2 fois roi des arènes nekk 2 fois meilleur lutteur ANPS premier mbër bu def li nga xam ne moom mooy MMA fii si Sénégal mais ni gis sa fin de carrière yow ak sa yeneen morom ku su mel ni Mohamed Ndao Tyson ku su mel ni Yaxya Diop Yékini seen fin de carrière yëpp vous êtes pratiquement Moustapha Gueye da ngay génn ak ay série de défaites. est-ce que comme bokkuloo ñuy wax naan ndab kenn ko ñedd. non lamb ba mu taxawee ak léegi man boog li ma fàttali ko bi lamb amee ma commencé ko suivre ak léegi lii moom ma sàmm da ngay ñëw fekk fi say mag nga dugg seen biir ñu ne xale la nga daan leen commencé bëri ak say morom boo demee nag ba am carrière bu gudd say rakk dañuy daan mënu si dara footballeur yeeg mbër yeeg boxeur yeeg yëpp si yam fin de carrière boo ci nekkee souvent lépp boo dajee xale moo ëpp sens. wax nga ko léegi nga ne fin de carrière 45 ans la ñu arrêté woon âge retraite bi nga dem pratiquement bokk nga si mbër bu njëkk bëree si 48 ans ginnaaw bu ministère des sports yokkee âge mbër yi. est-ce que tamit lu Alioune Sarr di wax âge sportif 45 ans pour sport de combat war na doy sëkk est-ce que tamit du loolu moo la yóbbee sa 3 séries de défaites yi nga am. sa fin de carrière non wax naa la ko léegi si biir wax ma ni la perte naa combat si 25 ans. comprendre nga baax la ma wax Eumeu Sène mi bëree Sa Thiès màgg na ko lu bëri pourtant bi ko Eumeu Sène daanee kenn waxul affaire âge du dëgg mais depuis làmb am ak léegi man li ma constaté bokk mooy que boo nekkee si làmb yàgg ci say rakkaat ñoo lay fekk ñoom ngay bëreel mënul ñàkk. dafa am nag loo xam nag il faut nga leeral nu ko parce que loolu wax jooju dañ ko yàgg di dégg wala déggoon nañ ko si say combat naan ngir ki nga xam ne moom mooy Bombardier combat yu mujj yi mu jël si benn rek bi muy bëri Jackson dafa teg la chaise am jël téléphone am naan ana xar yi ba xar yi lekk nañu loolu est-ce que mos yow yaa ko wax wala boog loolu ay rumeur yu doon daw rek ne pour wax ne que jëloo woon au sérieux li nga xam ne moom mooy combat dañuy tooñ rek mais chaise moom yàgg na fi chaise du maa ko fi njëkk a indi parce que boo xoolee lamb yi temps bi day yàgg dañ lay convoqué 16 heures nga war a bëri 19 heures ou 20 heures bon forcément da ngay jël 16 toog sotti say ndox mais nag kantaan nag di wax ay xaaral yooyu xam nga Sénégal dañoo mën tooñ bu ñu xamee da nga yëngu si benn affaire man si benn commentaire laa njëkk a gisee ñu def sam benn photo ñu ne dama toog si stade bi naan booy di woo booy naan xool leen na xar yi lekk wala lekkuñu non dañuy tax nag wax dëgg yàlla. ku mos a wax loolu. non man bi ma fa nekkee sax sama xel néew si ay xar wax dëgg yàlla bëgg naa xar nag éleveur la dinaa si yëngu mais nag dem ba làmb ji moom di wax ay xar ak ay yooyu booy dañuy tooñ rek. mais est-ce que sa dernier combat yi vraiment Bombardier jël na ko au sérieux parce que tamit Bombardier tout sax problème la danaa ñëw rek stade sangu def benn tour d'honneur ñëw toog chaise arbitre bi ñëw sifflé ak Reug Reug noonu la woon ak Franc noonu la ak Jackson noonu la maanaam sa fin de carrière bi ni nga joxe woon gëdd làmb ji joxe too ko woon noonu gëdd est-ce que ñi naan wax ni day daw dépense ñi naan dafay ñëw rek pour yokk nee ñu sax su demee ba 50 ans sax Bombardier suñu yokkoon ba 50 ans sax dafay sëgg bëre. non daw dépense déedéet du daw dépense de xam nga làmb da nga si toll foo xam ne plaisir la mais tamit dëgg li nga doon def bi nga am 20 ans indi ay 60 bi teel takk fii ba loolu am na âge te doo ko def. maanaam comme bi ngay am ay 20 ans 25 ans di bëri yenn affaire jël ay yenn somme yi doon say sëriñ andi lu mat ay 60 butéel
takk fu nekk de gauche à droite ah non non boo demee ba expérience bi ñëw nag nga am benn âge bi loolu doo ko def. kañ nga wàññi loolu bi ngay bëri rek. non loolu Jackson wàññi naa non avant Franc avant man boo xoolee bi ma man naka jekk man bokk naa si mbëri yi nga xamante ni mystique bu bëri daaw ñu ko def sax boo xoolee samay takkaay sax bëriwul woon noonu man mystique dafa am fu ma ko tegoon mooy que deuxième position la il faut que da ngay am doole da ngay pare nga soog mystique soog a ñëw mais nag dernière année yi depuis 2014 jëm kaw moom affaire de sëriñ dama ko wàññoon bu baax a baax néew ma ne du ma ñaanlu mais maanaam yama si doon def bu njëkk doon du ma ko defati. ginnaaw bi nga bëree ba arrêté sa carrière pop na nga promettre woon sa jubilé 2025 ba léegi kan nga fas yéene def jubilé parce que waxoon nga si man festivités yi nga naroon ay nit ñi nga naroon décoré ñu ànd ak yow sa carrière muy presse beeg muy say am di jàmm fan nga toll sa jubilé bi. waaw kontaan naa nag bi ma laajee loolu jubilé bi dina am incha allah rabbi mais début saison prochaine laa ko bëgg a def ma préparé ko ni muy demee nag mooy bëgg naa tëgg mbër yi nga xam ñoo dëkk Petite Côte jël quelques mbër yu dëkk Dakar boole leen ñi ma amant relation invité axlu làmb muy presse bi muy fédération bi muy promoteur yi ñoom ñëpp ñu def journée boo xamante ni voilà ñi la daan gunge tey ngay dem Dakar di bëre ji di ñëw nga defal leen ko fii Mbour laa ko bëgg a def stade Caroline Faye bi laa ko bëgg a def invité képp kuy sama nit nag kuy politicien sportif promoteur homme d'affaires ku mënti doon ma invité la nga ñëw toog ma tëgg journée boo xamante ni vraiment sargal lañ koy tuddee u delloo jukkal nga xamante ni tey Mbour dañ sieg seen bopp ma tàggoo ak ñoom nag si takk ngemb waaye nag samay booy ba léegi dama leen di encadré semaine bi yëpp maa ngi géej gi entraîné booy parce que tey li gën a garaaw mooy ay booy di la gunge ba sa làmb jeex yow nga dem toog maanaam loolu day fay après mais li la war a mooy nga dem taxaw booy mais jubilé bi incha allah rabbi saison prochaine daa dem sobeel xaw ma nag dama siy jël kenn ñu bëre wala ndax damay tëgg ay. si loolu laa la bëggoon laaj sax en général ñi may gis ñuy def jubilé yëpp en général ñuy bëreek koo xam ne en général seen combat da daan metti wala mu nekk bête noire am est-ce que mu dañuy xaar Bombardier Yaxya Diop Yékini Bombardier Mohamed Ndao Tyson wala Bombardier Moustapha Guèye. waaw pourquoi pas ñooñu ñëpp vraiment relation yu bien la ñu am waaw en tout cas daal si c'est possible ñooñu mën na nekk Tafa Guèye Tyson Yékini ñooñu vraiment samay ñoo ma féete mag tuuti. mais ay relation yu bien la ñu am. ngeen takkaan ngeen bëriwaat. waaw souvenir fàttaliku sunu combat 2000 ya waaw. mooy corbillard beeg ambulance bi. ambulance bi voilà le 25 décembre ak jinne yeeg ay sama maam nee na ñaari góor bi ndeyee si àll xam nga yooyu c'est extraordinaire yooyu dafa neexoon. bi nga ko gisee barki dem mooy Ndiaye mu ñëw stade bi yëpp jóg Mohamed Ndao Tyson. waaw dañu daje avant loolu xam nga yàlla dafa def doomam bi Cheikh ak sama doom bi Abdallah ñoo bokkoon benn nekk États-Unis ñoo bokk benn coach bu leen yor wax naa ko fu nekk loolu vraiment mbégte laa ci am. parce que tey sunu combat yi derby la doon événement yu mag tey bu ñu nee ba sunuy doom daje. bokk benn néeg di kaf di ree loolu dafa neex. ñu organiser fii aussi benn journée ak global challenge benn club basket bu ñu fi ubbi doomam ne fa sama doom ne fa ñu invité ñu en tant que ay parents ñu ñëw fekkante waat fa retrouvailles waxtaan si àdduna lu bëri dafa neex. moo tax ma gisee keroog ñu invité ko si événement bi mais dafa baax des fois dafa am ñoo xamante ne c'est des monuments. journée mel noonu nga génne leen sagal leen waxtaanaat si ñoom nit ñi xam leen parce que dafa am fu ñu yóbbu làmb bi ma ko gisee vraiment am naa ci mbégte moom. est-ce que gardé nga contact ak ñi doon bëree ñoo xam ne derby la woon parce que man Yaxya Diop Yékini Tyson wax nga ko léegi vous avez toujours gardé le bon rapport Moustapha Guèye j'imagine vous avez gardé le bon rapport parce que comme que nekkoon na li nga xam ne moom mooy président association yan mbër ñi nga doon bëreel wala boog Baboy ba léegi gardé ngeen relation. soo si génnee Mohamed Ndao Tyson. non ñoom ñëpp laa gardé relation yi ñëpp laa ëpp lu bëri lu may déggante ak ñoom. comme que nga gën déggante. ñëpp presque. Yaxya Diop Yékini bu baax. est-ce que mi ngi lay wax moom bëgg na ñëwaat si làmb wala moom il a tourné carrément. pour ñëwaat en tant que mbër. non en tant que promoteur comme Faata production. non je pense pas nag bëgguma wax si place am mais yaakaaratuma ko waaw bëgguma wax carrément décidé si place am mais yaakaaruma sax mu nekkati ay di tëgg ay làmb ak yooyu quoi. waaw da ngeen si waxtaan. waaw non bëgguma décider laa wax si moom ne lii lay def mais li may yaakaar laa wax ak ki ma xam yaakaaruma mu nekkati tëgg ay làmb sax.
mën nañu xaar Bombardier ginnaaw bi mu yoree écurie ba léegi parce que en général ñu yoree écurie yëpp suñu demee retraite dañuy àndaaleeg écurie bi mu fay est-ce que tey mën nañu xaar Bombardier delloowaat làmb lu mu ko jox maanaam nekk promoteur. waaw xam nga man ci sama biir carrière tëgg naa fi ay journée ak MPSAS mooy li làmb ji ma doon defal handicapé yi social bi. ak les aveugles. waaw tëgg naa ko 13 ans. yoo xam ne sama biir activité bi may bëri laa ko doon tëgg donc dinaa ko continuer boo gisee ma ni la damay continuer di entraîner ak booy yi booy entraîner ak ñoom aussi da ngay jékki jël benn journée boo xamante ni da ngay tëgg mbëri nekk si petite côte bi. parce que am na fi ay booy yoo xam ne ay champion lañ boo leen jàppalee mën nañ def dara quoi. ginnaaw bi nga bàyyi làmb lan mooy nekk sa activité soo yeewoo suba teel soo yeewoo la nga def ndax bu njëkk bi nga gis nga dem entraîner ngay waajal ay combat négociation yi bi nga bàyyi ba léegi depuis le 27 juillet 2025 lan mooy sa journée sa lan lay toll. man sportif la ñi nekk si place bi xam nañ ko man dama bëgg sport mais damay yëngu si presque 3 domaines damay yëngu si élevage damay yëngu si immobilier xam nga tamit soo bàyyi bëri rek toog benn place léegi nga nekk paa bu màgget xam nga dañuy foog ngay entretenir léegi moom su ma yeewoo matinal bi waaye dinaa dem plage su ma ñëwee bala may def dara nag aussi il faut ma dem xool xar yi ba xam tout va bien am nañ lekk am nañ ndox affaire yi na soog a nag continuer sama journée bi rek mën na doon activité bu nekk. maanaam di nga am temps dem seeti sa njaboot yi nga xam ni bi nga nekkee mbër amoo woon temps boobu. maanaam say am di jàmm ak say xarit say dëkkandoo parce que tamit ñu bëri ñu wax naan Bombardier du dox mukk maanaam sa dëkkandoo yi comme ni ñu tàmm di wax maanaam duggante woo trop ak waa Mbour te pourtant yaa tàmm di wax naan guddi Mbour. loolu day ñi ko daan wax si sama digg carrière ñi ko doon wax mooy ñi comprendre rek bu say adversaire mais Mbour man awma fi frontière fu nekk lay dugg te xam naa si kanam tuuti sax moom jël oto nii di dem sax du ma ko defati damay dox ak tànk dem marché dem dugg si may gay dox dem garage. day fekk da ngay libre mais Mbour moom wax dëgg yàlla Mbour moom macha allah defal naa leen lépp mais ñoom it defal nañ ma lépp waaw. est-ce que mën nañ jàpp ni Bombardier est riche. non laajaat nañ ma ko maanaam fii ku fi yor lu dul jeex amul fii daal boo yeewoo joxe dépasse boo mënee am dépasse rek de sant loolu doolu sant yàlla la mais am fi lu ne gàññi moom yombul de. maanaam après carrière est-ce que préparé nga sa après carrière parce que gis nañu ñoo xam ne seen ay mag lañu ginnaaw bu nu bëree pare dañ gis ne doon ketal est-ce que tey jii mën nañ jàpp ni Bombardier est à l'abri de besoin. waaw moo tax may damay yëngu si domaine yu bëri. immobilier xam nga élevage investissement la. milieu bu mu maîtriser la. sentir naa si sama bopp. àddina nag mooy doxe noonu lépp neex continuer mënul nekk y a des hauts et des bas bu neexee alhamdulilah bu neex bu naqaree li ñuy waxee naqari mooy alhamdulilah ngay wax. mais daa man dama jàpp ne nit boo yeewoo rek am dépense am loo suturloo leneen lu ci dolli rek sant yàlla la en tout cas li jar a ñaan moom mooy nga am mujj bu rafet moom solo. la ngay gën a regretter sa carrière mbër. tey su ma amoon lu muy regretter li ma dépensé tey si mystique si sëriñ si ay ñaan bu doon ni tey dañ ko doon retourné waat du ma ko def. ñaar nga si dépense à peu près. kenn mënu ko calculer. egg na 500 millions. ëpp na ko parce que da ngay dépenser loo xam ne doo ko sax calculer xam nga lu tax day dal même sama morom mbëri boo amee combat lépp luñ la wax ne la boo ko defee gagné prochaine combat nangam rek da nga koy def maanaam da ngay jël combat ñu yóbbu la si 10 sëriñ nga ñu fay booy bi 10 millions sëriñ bu nekk ne la jox ma 250 bi nga may fay nga defal sa bopp say sarax. léegi 10 sëriñ nga jox ko nekk 250 000 suñu fay la 10 millions presque avance ba jeex na léegi nag sa sarax yaa ko defee sa bopp te dañ naan la sarax bee ci des boo ko defee combat yu jeex sarax bee ci des nga def yëpp soo paree nii ngay def presque. sa ban combat nga gën a investir si mystique. non bëri na. xanaa ak Yaxya Jóob Yékini de ak Mohamed Ndao Tyson. waaw yooyu moom
yooyu li ma si dépensé trop moo tax may la bu démb doon tey te bari naa ci nag sama génération ay morom ñoo xam ni bu démb doon tey loolu duñ ko def. est-ce que des fois di nga toog di xoolaat say combat surtout nag combat Yaxya Jóob Yékini bi nga xam ni daan na la 3 fois. Yékini damay xool suñu combat lu bëri. même ñi nga toogee ni bëreetoo. waaw non man damay dund làmb de. lan nga siy jàngat. waaw xam nga des fois erreur yi nag foog mu passé nga soo ko xam erreur yi maanaam jouru làmb tension beeg pression yi moo lay jàpp ba nga def erreur ñàkk combat mais bu yàggee ba yàgg nag si ngay ñëw toog xoolaat reculer ko ne man erreur bi laa def lii day waruma koon def. moom mi la daan ñetti yoon mi Yaxya Jóob Yékini tey suñu tëggaatoon seen combat bi comme nga xool nga seen erreur dem nga kon du la daanaat. non kooku sama waaye la léegi kooku imam la donc léegi imam la kooku de xanaa bi lam mbab mu tëggoon fii ma ne ko sawaay sunu combat buñ ko tëggaat rek mu ne sunu combat daxaa yombal xiyam xam naa loolu lay tontu ni ñëw nag si fédération bi yow bi ngay ñëw CNG nga fi fekk bi nga demee fédération ñëw gis nga polémique mi fi am ba léegi mu taxaw ki fi nekkoon président CNG moom moo nekk léegi président fédération est-ce que tey jii avec le recul fédération bi ni muy doxee nii ni muy demee nii est-ce que yow loolu doy na la. mais man am naa benn question boo xam moom dinaa ko laaj axlu lamb yëpp mooy entre fédération ak CNG ban changement moo fi am ban changement moo ci am gisuma si changement bu extraordinaire lan moo ci am loo xamante ni lu CNG doon def la fédération ñoo changé ko lan la si. am nañ léegi Ligue de Dakar am woon Ligue de Dakar bu nekkee woon CNG. loolu rek moo ci am comme changement. amatuñu léegi président CNG président fédération la ñu am. président fédération lutte kese la. waaw. ok am nañ tamit Ligue de Dakar ligue yi amul woon léegi ligue moo am président Ligue de Dakar amul woon ligue. am nañu ligue muy Moustapha Gueye. ok waaw maa ngi koy félicité waxoon na ma ko. waaw loolu de laa si gis nga loo xam ne changé ak yéen textes yi papa waratul ménager doom ainsi de suite. ok waaw. papa du ménager doom. textes yu bees yi loolu lañu fi def. ba si kanam. papa ak doom papa ak yaay. en ko daal képp koo xam ne tu es parent proche muy papa ji muy yaay ji. wa amoo droit ménager li nga xam ne moom mooy sa doom. ok loolu moo nekk si textes yu bees yi. loolu rek mooy changé. yow déjà loolu yow d'accord nga si loi boobu. non xam nga ménager lan la xam nga Sénégal sax. dégg ko wóolu. waaw Sénégal sax nekk ménager amul lu extraordinaire loo xamante ni luy doon la nekkul luñ fiy jànguñu ko. surtout benn association la boo xam ni da ngay am carte ménager jeex na nga ñëw ménager ko lu neex. mais papa ak doom ak yaay ak yëpp kenn ku si nekk mën nga ménager moom. waxin la quoi maanaam tey mbër mi ki ko doy tey kooku moo ko war a ménager. bu fekkoon dañuy wax ne ménager dañ leen di former ñu am ay diplôme jàng management su boobaa dañ ni képp ku def la formation mënoo ménager nii. mais xam nga ni ménager association la rek boo xam te da ngay ñëw am sa carte am say bër ménager ko la neex mais papa ak doom papa mën na ménager doom. kon yow pour yow loi boobu war nañ ko mën a dindi. waaye dañ ko war a dindi man management dama see xam lu bëri man sama carte ménager génn na international. kon yow manager maay manager Tyson kii damay juum maay manager Tapha Tine. Tapha Tine ban. MMA mi. ok kon combat Tapha Tine maa ngi koy doxal ay combat Pologne maa ngi koy doxal ay combat Japon. moom Tapha Tine. waaw. ok kon daal pour l'instant man damay manager ay combattant MMA yu bëri mën naa manager sama carte dafa génn international. déjà nag nga gisee festival kon daal fédération bi. pour le moment daal li muy doxee lépp mojj lépp baax na. waaw maanaam man dama si gisagul changement bu li taxoon xuloo bras de fer bu xëcc métti bi gisuma fi changement bu ko fi jar. ko yow soo sañoon daan nekkan CNG wala. maanaam bu fekkee dem nañ tuuti ma gis yenn changement yi dinaa ni la fi nekkoon lii moo ko gën mais dama si gisagul lu extraordinaire. na nga gisee festival de lutte internationale bi nga xam ni Ibrahima Faye moo ko initié est-ce que fële sax sa copain nekkee empereur des arènes. muy Gris Bordeaux. waaw mais man moom benn affaire laa ciy laaj dinaa ko laaj bës nag lu tax mu def ko simple parce que Paris man maay mbër mi fa njëkk a def bëri dóor. yow Baboy seen revanche ak Badiane production. waaw parce que tey bu fekkee dafa yóbbu mbapat def ko simple maanaam dafay am lu des boo xoolee combat yi ni mu doon xaw a kii simple moo tax. mais loolu moom dinaa ko laaj bés directement lan moo tax demande l'autorisation ñu jox ko mu def ko ay combat bëri dóor
si la doon gën a neex nag loolu moom bës xalaat naa dinaa ko si interpellé mu wax exactement lan moo tax. mais initiative bu baax la parce que lamb Sénégal jusqu'à présent médiatiser guñ ko au niveau international dafa des ñu bari boo leen di wax dañ leen expliquer dem YouTube won leen dem Google won leen yenn événements yi mais peut-être ak événements yi niñ koy déplacer nii dina tax ñu gën a xam lamb Sénégal initiative bu baax la. waaw bës moom mën nañ ko féliciter bu baax. est-ce que mën nañu yaakaar ni Bombardier doomam dina nekk parce que déjà macha allah am na sa benn doom bi basket am na kenn kuy football mais gis nga nu Bombardier am doom bi bëree comme Moustapha Gueye ni ma ko defee ak tigre. petit tigre xaw ma tigre chou. waaw lamb moom métti na métti boo xam tey mbër yu bari boo leen laajee dañ naan sama doom su ma sañoon du bëri parce que coono biñ ci daj la ñuy bañ seen doom daj ko man nag du ma wax loolu man doom. dama lay suivre ci li nga bëgg xam nga xale kenn du ko ñu wax ni ko kaay football kenn du ko ni kaay bëri képp koo gis mu forcer doomam si kaay def lii rek soo moytu du sam résultat bi mu bëgg parce que xale da nga koy bàyyi moom mu nga xool ko xale foog nga observer ban genre nit la man kii di def basket nii ki nekk États-Unis bi mu nekkee xale dama seetlu muy bëri lu muy takk ay morceaux di sànni si ay panier tey boo ko joxoon benn affaire na ko sànni ko si problème sax da ngay gis du dem dugal ko da koy takk nii sànni léegi doo ko wax ne ko demal basket ji mais da ngay xam ne kii bëgg na basket nga bàyyi ko di ko xool pour nga investir nag il faut nga dem ba xam ni bëgg na ko dëggantaan muy dem entraînement régulièrement di waxtaan si basket di seetaan basket nga soo ko jàppale. football bi aussi noonu da nga koy may battement xool ko muy dem di football yi tey su ma amoon doom bu bëgg bëre kenn daal laa si gis ko xam bu ñëw entraînement. Mbaye Boye mais moom muy Mbaye Boye mais nag néew ma ko kaay bëgg naa nga bëri bul bëreel waxuma ko dara dama koy bàyyi si booy rek. et tey su ko bëggee di nga ko si jàppale. bu baax su demee bu bëgg ko boobu mu ma ni bëgg na ko nekkul luñ ko dugal dama ko si jàppale parce que bëri sport la. nu jeexalee di nga toogee nii la moo la manqué si làmb lan ngay toog nga xam ne da ngay toog seeram di xasat. nii waaw non booy seetaan làmb vraiment. nga gis booy dugg si bi fecc yi xam nga. waaw yow moom fecc moom mosu nekk sa affaire sax. mënuma fecc moom. waaw fecc moom mosu nekk sa affaire booy xarit léegi la ñuy fecc de. waaw non booy am na fecc mais am na si ñoo xamante ni Sène day fecc. Gris Bordeaux day fecc. Ada Fass day fecc ñëppay fecc yow daal laa xam ne. non Gris moom fecc nant lay fecc Gris benn feem la am benn feem. waaw day fecc gisoo bi ma. sama combat bi woon France. waaw MMA bi moom encadré ci woon. dugal ma si loolu lañ kii boobu lañ duggee feccam boobu dala koy forcer foo jaar. fecc nante lay fecc. nante nag feccam côté droite am boobu rek lay fecc jëm noonu. nante nag daal bu ñu couronne empereur. mais am na booy léegi dañu mën a fecc de surtout ay Mor Kankang. Diop de Siteu ay Diop yo booy dañu mën a fecc. mais Siteu moom kan ko gisal. mais Siteu mën na bëree ñëpp Siteu na ko leeral moo Gris Sénégal. waaw pour yow nga gis dindi tuuma wa. dindi tuuma. ok parce que am nay supporter am yi kaas ne combat bi neexu leen parewul physiquement mais na ko jël Sénégal leeral ko. Bombardier ak MMA fa nga toll sa MMA yi. ba léegi nag MMA amul âge moom ba léegi maa ngi compétir Pologne. mais maanaam du siiw comme Reug wala ñeneen ñi pourquoi yow say bos du siiw. waaw xam nga organisation yi du ñu benn man maa koy bëgg noonu. yaay bëgg affaire yi dinañ ko médiatiser. waaw. xanaa boog sa defee di nga bañ nit ñi xam. ban defet dama xam ni kat ku dem raay représenté man Pologne sama dëkk la. ku dem représenté raay réew bi. représenté dëkk bi. parce que tey jii comme ni rek la di def wala Tapha Tine wala ay Bulldozer wala boog Petit Lo wala Blindé ñun ñëpp ko yëg pourquoi yow ngay dem di compétité ñun Sénégal nga représenté drapeau Sénégal te Sénégal du ko yëg. non waxuma Sénégal yëpp duñ ko yëg. mais manière c'est pas médiatisé laa bëgg a wax. kay maanaam ni nga bëggee ma médiatiser ko dama ko médiatiser noonu. lu tax loolu man la neex. moom doy na waar de. dama bëri feeb de. waaye dafa am sa benn combat MMA boo xam ne dama bëgg na nga confirmer ko mais bi nga si amee defet nee na nga dañ laa dóor kaw nga ne combat bi kañ lay commencé. loolu yaa ko wax wala gars yi dama koy. non xam nga sport de combat yàgg naa wax ni gaañu jël ko ça fait partie daf si bokk. comprendre nga man boo jëlee kaw doo fa nekk ay temps ay wax di expliquer. kan la expliquer. non bi nga yeewoo. non man xam naa ni jël naa ko après bi ma jógee dama ànd ak gars yi wàcc
te xam nga foofu bokkul ak fii boo jëlee ku fet semence si médecin bi nga jëm parce que kawo des fois day nekk sa 30 secondes nga pare nga conscient ñu laaj la nga wax combat bi ñu demee ak ñi nga xam ne ñàkk nga combat bi après nga dem amul leneen. si MMA ñaata ceinture nga gagné ko. am naa ceinture Pologne 3 ceintures Angleterre Suisse. 5. te benn siwul. ankay yëpp a siiw nag dama lay tooñ rek sànq naan la maa koy bañ a médiatiser mais sama combat yëpp a siiw nag. sama combat yi ma def Pologne nii mbër yëpp a koy yëg dañ may defal même ay vidéo yu may neex. mais par rapport à l'âge est-ce que tey jii yaa ñëkk def MMA si làmb mais tey gis nañu tey jii Reug Reug moo nekk roi des arènes lan da nga ko doon def pour passion kese la noonu wala pour montrer à tout le monde que yow yaa ko ñëkk def maanaam joxoo ko gëdd comme ni ko Reug Reug joxee wala Blindé joxee. waaw xam nga bi may man MMA bi ma koy pratiquer xaw na yàgg mais Sénégal melul woon comme nii mais man sama différence ak ñoom Reug Reug mooy poids la problème poids MMA dafa am organisation yoo xam te mënoo boo dépassé 120 kilos dafa compétir muy one champion doo compétir plus de 120 kilos organisation yu bëri xam nga MMA dafa bëri ay organisation am na ñoo xam ne accepté nañ plus de 120 kilos foofu ngay mën di compétir mais compétition yii nii comme one champion bii rek di compétir boo dépassé 120 kilos doo compétir ñoom seen poids net dañ ko yemale 120 kilos man xamoon naa ni pour ma compétir si yenn compétition yu yenn yi day xaw a jafe parce que poids bi la man pour ma wàcc ba 120 kilos c'est trop difficile. ay yi mënu nekk sax na. waaw dafay difficile moo tax damay rester si yenn organisation yi moo aussi tamit objectif bi ma si amoon atteindre naa ko mooy maanaam gëmloo nit ñi gëmloo sénégalais gëmloo mbëru sénégalais que mën nañ def MMA te tey dem nañ ba am si champion du monde Blindé aussi deux champion du monde la ñu am Blindé champion du monde la. exactement. waaw léegi nag lan moo tax médiatiser wuñ ko ni mu waree boo xoolee moom dafa des ma def naa live TikTok boo xamante ni man maa ko def sama compte parce que combat dafa jege si ma gis gars yi médiatiser wuñ ko ma dugal ko si live bi pour booster affaire yi mais vraiment Sénégal yi pas mal de Sénégalais ñu ngi def MMA comme Moustapha Diakhaté mu ngi def MMA ñu ngi am ay relations yu bien Blindé aussi booy bu bien la moom it sama rêve mooy dem dugal ko Pologne xam nga Pologne moom sama dëkk la woon sama fief la vraiment te ñoom actuellement li ñu bëgg yëpp mooy jumelage boo xam te ne entre mbëru sénégalais la ak mbëru ak combattant mais moo di def MMA voilà comme Blindé ok comme dinaa def le tout ba indi leen fii parce que actuellement découvrir lan mooy bëre Sénégal lañu bëgg kan waa Pologne waaw dama leen di won bay bëgg a dee mais ñoom actuellement dañoo am envie ñëw def combat léegi bu ñu defee ay combat fii Sénégal def bëre Sénégal boo leen yóbboo Pologne ñoom ñu def MMA Bombardier kontaan naa maa gën a bëgg kontaan naa vraiment pour nga recevoir ma fii si sa fief bu diggu Mbour di remercier bu baax a baax si kër gu ndaw ki si kër gu ndaw gi lañ nga recevoir kër gu mag kër gu mag fi mooy Awa Yaay kër Awa Yaay lañ nekk ana kër ñaareel mi gis hexagone bi kii nag kii foo koy placé doomu xaadim bi doomu Faama waaw Faama am na borom kër bu pare xam naa da nga kaa yëgul rek waaw dina la jox takk dënd waaw dama jox takk waaw Faama siiwal na ma nag waaw Faama ak Nogoy yow moom journaliste yëpp bëgg na la macha allah jar nga de takk boobu siiwal na macha allah takk boobu siiwal na de man de fu ne lañ ko takkee ne ma dégg naa da ngay takk jabar mais Faama nag wax dëgg yàlla sama xarit la yàlla dafa def man dama nekkuloon di mën a tontu ci ay site ak yooyu noonu mais wax dëgg yàlla kaf la woon tooñ affaire yi maag moom mosuñu gisante mosuñu tegante ah bon wallaay ndeysaan nga bu ko takk ko mos waaw mais maanaam boobu xam nga rek affaire bi de si woon na de dugg nañ ci kaf yi coow li jóg ku nekk di wax man ma may leen parti bi rek ne leen comme Sénégal moom dañoo mën a wax naa leen may battement rek bàyyi leen ñu wax mais daal fi mu nekk nii moom man maa ngi ci li ma nekkoon ba léegi rek des fois rek nga dégg ñu ne takk na jabar mais takkuma jabar de wax dëgg yàlla maa ngi fa ma nekkoon ba léegi yaa ngi si Awa Yaay rek waaw Awa Yaay vraiment teranga bi bëri na non am naa ñaar man Awa Yaay laa xam ne looy nëbb Awa non man Awa Yaay vraiment ndekki bi neex na teranga bi bëri na macha allah am naa ñaar hexagone bi
kenn ngi Sénégal kenn ngi Hexagone. kenn ngi Hexagone. waaw man. jeex ma na foogoon dama kaa ñëw woon wax rek comme que maa ngi kër non Awa Yaay. wax ko si aawo bi man ragaluma loolu. maa ngi kër Awa Yaay Man- donc moo tax rek ma yemale ko si Awa Yaay. man borom fit la. wax naa fàtte woon naa sax yow yaay B52. ñaana mam ñetteel rek. waaw wax dëgg fa yàlla nag jigéen ñi moom macha allah ut dañoo bëri ñetteel ut ñeenteel. tëj buntu bi ku bëgg sa am taxaw sañ nga ko moom comme que yow nekk nga 2 fois roi des arènes 2 fois meilleur lutteur ANPS kon bokk noonu rek lu mën a doon déjà pronostic lu jeexalee pronostic Sénégal fan nga gis Sénégal si coupe du monde. Mais actuellement équipe bi ñu am de macha allah de équipe bi mën na def lépp. Oui fi mu toll nii kenn mënuñu de bu ñu jàppee rek dëkk bu ndaw de. dëkk bu ndaw lañ yor mais joueurs yu mag lañ yor actuellement parce que boo xoolee suñu joueurs yëpp c'est des pros si championnat yi mag la ñuy football kon nañ leen gën a loolu rek moo ñu dese parce que avant dañ ñoon rêvé coupe d'Afrique jël nañ ko jëlaat ko les coupe d'Afrique moom nice. min nañ ko nañ leen gën a booster waat rek comme ça. ñu jéem a jël ko du monde dina xaw difficile nag mais au moins ñu romb demi-finale yi. def plus que le Maroc. def plus que le Maroc. waaw. ba ma jee kontaan na. mais maa gën a bëgg si retrouvailles xamoon naa nii lay mel di nga sulli lépp lu nëbbu woon mais nag macha allah yow aussi foog ma wax si yow tuuti mooy que maa yow du tey démb la. waaw démb la yàgg na lool vraiment. ba nga xamante ni yàlla Pape Dia. walaay ndeysaan. 2006 la woon 2006. boo xoolee xoolee temps boobu noonu bu xataan ba xat sax ba ku nekk naan fu ñu koy gisee ñu bëri si yow la ñuy ñëw pour am solution. ñu nekk ay xarit nekk ay doom ndey nga nekk nit ku baax nag vraiment di la encourager bu baax di aussi. Nabi bu baax Lamine. Ablaye Diouf borom ñaareel bi Ablaye ba li ñuy wax si émission jàmbur yi di yàq émission bi bon vraiment kontaan naa si xam nga seen liggéey jàmm ji kaf gi ree ji vraiment zéro stress. c'est la famille yaa ngi leen yàlla defal jàmm. amiin ngeen retourné waat si jàmm. amiin aussi seen liggéey fépp fu ñuy dégg télé si àdduna bi yàlla na ngeen fa dégg. amiin waaw ñu ngi leen koy souhaiter vraiment. big up bëgg naa la. jaajëf jaajëf donc Ablaye Diouf moom laa àndaloon si caméra bi ak Nabi mon fils si logistique bi donc moom lañ ñëwoon seet si 2 fois roi des arènes 2 fois meilleur lutteur de l'ANPS muy Serigne Dia Bombardier gis ngeen dégg ngeen lu mu wax si ki nga xam ne moom mooy Yaxya Diop Yékini Mohamed Ndao Tyson ak ki nga xam ne moom mooy mbër yi Modou Lo Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Siteu ba si Franc ak Diop de ñoom ñëpp wax na leen mi ngi wax tamit li nga xam ne moom mooy jubilé bi nga xam ne déwén incha allah fas yéene na ko def sargale ko waa ñi nga xam ne ñoom ñoo doon tam di ko àndal si carrière am dégg ngeen tamit lu mu wax si ay doomam ki nga xam ne kenn ki macha allah mi ngi basket keneen ki mi ngi football keneen ki tamit nee na tamit si ko yàlla xëy tamit si bëri pourquoi pas mu def si mu jàppale ko mu nekk mbër dégg ngeen tamit lu mu wax si li nga xam ne moom mooy Bébé Diène ak aussi fédération bi Bombardier moom moo dalal fii si Mbour si Lutte TV jërë ngeen jëf ak beneen invité jërë ngeen jëf